bokkut ak yeneen yi ci des ba ci jàpp gii ñuy def nii rek Serigne Touba waxoon na seen mbir ne si la ne ko kaa ma jox la xeetu njàpp ñu wax ne boo ko jàppee ba noppi suñu borom dana la jéggal ci bakkaar boo mës a def adduna ak alaxira ndax dañoo wax ne Serigne mbir ne si la mas naa am téere bu muy laaj Serigne Touba mu mujj Serigne bi ne ko teema laa jox lu gën téere ba Serigne mbir ne si la ne ko waaw Serigne bi ne ko booy jàpp da ngay jàppe Fatiha booy raxas say loxo da ngay wax bismillahi rahmani rahim booy galax ndiku nga wax alhamdulillahi rabbil alamin booy farax ndiku nga wax arrahmani rahim booy raxas sa kanam nga wax maliki yawmi diin loxo yi moom raxasoon nga ko ci bismillahi rahmani rahim kon da ngay jàll rek doo wax dara booy masaa sa bopp nga wax iyyaka na'budu ci dem gi digg gi nga wax wa iyyaka nasta'in booy masaa say nopp nga wax ihdina siratal mustaqim booy raxas sa tànk bi nga wax siratal lazina an'amta alayhim ba ca des nga wax ghayril maghdubi alayhim wala daalliin Serigne Touba nee na boo ko defee ni ndox mi di wàcce ñi la bàkkaar yi di wàcce te bu set ci bàkkaar tabbi àjjana kon message baa ngi noonu lii ay jëfi aada rek la te mën nga cee amee lii lépp kon ñoo ngi sàkku ci yéen murid yi bépp murid boo xam ne jot nga ci message bi nga jàllale ko sa mbokkum taalibe ngir jëmmi Serigne Touba bépp murid boo ko def yàlla na Serigne Touba faj si aajo waahiran wa baatinan